mbokk yi xarit yi nga xam ne yéen a ngi suivre Sawane TV ñu ñëwaat ak yéen ci jàngatu bés bi jàngat bi nag dañ koy tënk rek ci ñaar point muy campagne bi nga xam ne moom la Pastef kon na di ko def ci leader bii di Ousmane Sonko nga xam ne fu mu dem rek mbooloo mi day gën a bari ka fu mu jaaroon loolu jàngat boo xam ne day weddi waxi ju bëree bëri ñi nga xam ne dañ fay nekkoon naan jeunesse bi dañ ko weddi beneen bi tamit ñu ñëwaat lu yaatu ci sorte bi nga xam ne Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp def na ko démb ñu seetlu ci ay waxam nag ay contradiction yu bëree bëri ci biir ay waxam ndax yi ci mën a seetlu ci biir contradiction yi dafa nekk ñetti façon ndax bi muy tàmbali dafa wax ne justice dafa mel ne ko xaw a tagg justice ne daal lim def na liggéeyam ba mu demee ba ci digg ba nag mu xalab justice ne Pastef ñoom ñoo koy instrumentaliser di ko def lu leen neex mu di ko def maanaam waa Pastef lañ fi nekkal xëy na loolu sax dégg naa ci ay xibaar ñu wax ne plainte dugg na ci damaa xamul ne kan moo ko dugal plainte boo xam ne xëy na danañ ko laaj ko ba xam li mu wax ne maanaam waa Pastef ñoom ñoo instrumentaliser si loolu fan la ko jëlee fan la jëlee xibaar boobu bu ko defee bu ko mënee justifier rek xëy na ñu bàyyi ko mu dem bu ko mënoon nag mën naa am li ko fekkoon fan yi ci Sura Abakel mën naa ko cee fekkaat. beneen bi mu demaat ba ci digg discours mu waxaat ne maa ngi sant wax di gendarmerie nationale bi nga xam ne ñoo lañ bëggoon ñu avancé ma ñu bañ ko loolu defe naa ñetti contradiction yoo xam ne nii yu am différence yu bokkul la. moom nag ba léegi ci biir boo dee jàngat ay waxam dafa mel ne bu dee def conférence de presse maanaam ñëwut ngir indi ay programme wala ay nangam waaye dafay mel ne dafa singali benn nit boo xam ne sax bu defee conférence de presse ci moom lay sëgg rek naan day fen daa mel ne daal wax moom loolu rek mooy kii am mooy conférence de presse bi yëpp day sëgg ci Ousmane Sonko rek ak lépp loo xam ne gis na ne wax na ko rek semaine bi mu ñëw daal ne du dëgg doon na sax li mu wax bu nekkee dëgg tamit moom day ñëw daal du dëgg xam nga loolu tamit dafa nekk loo xam ne lay jox beneen wàll gi nga xam ne ñoom la bokkal langue yi di ñu leen di wax sàmm sa kàddu ñooñu moom daanaka saa boo xoolee seen campagne li nga ciy gis mooy ñoom amuñu programme dañuy sëgg ci ngor si rek nga xam ne ñoom seen campagne bi yëpp boo ko dee xool benn kàddu la muy Ousmane Sonko li mu wax fii amut li mu wax fii du dëgg nangam loolu la ñuy campagne mu mel na nag ñoom yaakaar naa ne boo xoolee buñ tëddee ba nelaw ba yeewu xalaat ci guddi gi war nañoo xam ne ñoom li ñuy def nii maanaam amul jëmul kër ndax yow mënoo doon candidat ñu def la tête de liste nga war a dérouler sa programme di wax programme yu leer nit ñi di ko dégg waaye defoo ko nga topp ci kenn nit rek naan ko ay waxam nu mu wax nga ne du dëgg ak di ko attaqué di ko waxal loo xam ne ni ñi lay déglu ñëpp xam nañ ne lii da nga ko sos loolu tamit dafa nekk loo xam ne daanaka jël paaka di ko jam sa bopp la te yëgoo ko xam naa ne nag loolu résultat bi ci kanam lay feeñ xam naa ne ñoom kujj gi nii nga xam ne moom la ñuy campagne moom wax dëgg yàlla xaw ma kan moo leen ko conseil waaye njuumte lu rëy la loolu nag bala ñu koo xam dañuy dem ba ca kanam ba nga xam ne élection yu weesu na ba sénégalais yi def seen choix ba pare su boobaa la ñu xam ne ñoom dañoo juum ndax dafa am loo xam ne nii vent bu bees bi nga xam ne moo soufflé ci réewu Afrique yi muy jeunesse boo xam ne ni dañoo taxaw seetlu ne dëkk bii ñu dëkkee ak yeneen dëkk yi nga xam ne ña ngay dugg ci ay gaal ak di jaar ci ndox mi di fa dem maanaam dëkk yooyu ñu fa nekk ay nit dong ñoo jël seen fulla ak seen fayda ba taxaw defar dëkk ba mel noonu ñoom nag ñu gis ne dafa am ay politiciens yoo xam ne ñoo nekk ci dëkk bi depuis 1960 ndax fi ne réew Afrique yu bari boo xoolee ñoom ñoo bokk histoire ñoo bokk daanaka débutant maanaam ba ñuy tàmbalee am état laa bëgg a wax parce que fu ci mel ne wala boog la ñu rawante ay adduna wala doon nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk léegi nag père de la nation yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñu ko a nekk nga xam ne ñoom bi ñuy am indépendance ci seen loxo la nekk ñooñu ñëpp kenn du ci ay patriote daanaka boo xoolee situation bi nga xam ne moom la dëkku Afrique yi nekkee ba daanaka mënuñoo dem fenn mënuñoo am développement toujours ñu nekk ci sous développement nga xam ne lépp njariñ boo xam ne mi ngi fi dañu koy jël def ko seeni poste wala ñu sàggan ba tubaab bi occidentaux yi ñëw jël ko daanaka ñaari option yi rek lañ tànnoon waaye tànnuñu peuple bi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi recherche ak ressources yi di jot ñoom ñu ci jot ba mu amal leen njariñ loolu moom bokkul woon ci seen credo bu ko defee nag ñoom jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk actuellement nii dañoo nekk jeunesse boo xam ne
réseaux sociaux yi moo leen yee ndax réseaux sociaux moom ñu bari sax ñu ngi koy sikkal di dal ci kawam naan réseaux sociaux yi day yàq di waaye déedéet réseaux sociaux moom bépp plateforme boo gis ci àdduna rek bañ ko defaree ba noppi ba muy ca bees ba dara nekk gu ci woon lépp lu ci nekk rek doomu aadama bi moo ko ci def doomu aadama bi nag li muy def mi ngi dépendre ci jikkoom ak melokaanam ak moom lam doon def feneen li nga xam ne doon na ko wane feneen foo xam ne kenn mënu koo gis waaye bu ñëwee ci fi nga xam ne bu ko defee ñëpp gis ko tamit loolu jikkoom rek la fi indaale kon réseaux sociaux encore une fois amul benn jafe-jafe boo xam ne da koy indi ci àdduna bi. léegi nag réseaux sociaux yi nga xam ne mooy jeunesse bi nag moo tax ñoom ñëpp ñu àndandoo yeewu na li jar ñi doon nelaw ko su néew sax ñu yeew dal seen kaw ñoom tamit ñu yeew àndandoo. fii ni moo tax ñoom bu ñu gisee nit koo xam ne nii da leen di wax lu leen amal njariñ kenn ci àdduna mënut a fexe bañ bàyyi nit kooku. bu dee fii ci Sénégal nag moom Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk leader de Pastef discours yi mu doon tenir ñu xam ne kii li muy wax dëgg la ba pare ñu gis ci jaar-jaaram ñu xam ne kii du ab sàcc kii maanaam boppam tax koo jóg moo tax nit ñi mel ne col crazy ci moom fi ne nii ku ne seetlu na ne biñ leen falee ak léegi ci 6 mois waxuma 7 mois média classique yi def nañ luñ man ngir yàq digganteem ak jeunesse bi di diaboliser lu ñu xëy di ko wax waaye biñ gisee ne campagne bi ñëw na yaakaar naa ne ñoom seen yaakaar tas na gis nañ ne présidentielle bi ni ko nit ñi doon toppee nu ko raw sax lañ koy toppee fi ne nii malgré dëkk bi am na ay difficulté fi ne nii ñun ñëpp war nañ ko mën a nangu ne am na nu mu xaw a mel fi ne nii te loolu yaakaar naa ne duñ ko mën a ji ñii fi nekk yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon seeni problème yoo nga xam ne ñoo dem nañ ba découvrir ko ñoom moo indi situation bi tey nii noonu ñu def nag noonu la ñu war a def ndax mbir moom doo gis mu am ay problème ba pare nga di ko nëbbu peuple bi nga xam ne ñoom dañ laa wóolu ba lépp loo leen woo ñu wuy si ba sax boo soxlaa xaalis sax da nga leen di laaj ñu indi ñooñu yaakaar naa da ngeen war a doon ay complice dañoo war a doon ay complice ak moom sax laa bëgg dañoo war a doon ay complice ak leader boobu di Ousmane Sonko bu ko defee lépp loo xam ne nii moom gis naa ne lii mi ngi ci état bi tey peuple bi war koo xam ndax peuple bi dafa am droit à l'information parce que nag ñoom liñ bëgg bu ñu bëggee def njaaxum dañuy taxaw fi naan ay homme d'état du wax yenn yi waaw bu ko defee maanaam yow ñëw ci benn entreprise waaw ñëw ci benn poste directif wala nga nekk ministre nga jël xaalis bu bëree bëri sàcc ko dugal ko ci sa compte laq koy entreprise yoo xam ne da nga leen di jox ay marché nga pare daane loolu homme d'état da ngaa war a noppi fekk sàcc gi tax dong moo tax ngay bañ ko wax waaye bu fekkoon tey defoo lu ñuy tere doo bañ ko wax waaye saa boo jubee ci loo xam ne ñoom dañ ko def muy ak njaaxum rek ñu daal di génnee moo boobu nga xam ne daanaka saaru laqatukaay lañ ko def homme d'état loolu ay waxi caaxaan la. ab dëkk yor ko du caagi ne da ngay nekk ca kaw gaa yi nekk suuf da ngay wàcc tolloo ak nit ñi comme ñii fi nekk nii li ñuy def bu ko defee lépp loo xam ne xew na nit ñi mën ko yëg mooy tax bu nekkee problème ñu mën la ko muñal waaye fi ne nii boo dee nëbb ay problème day tax nit ñi di révolté wu te ñi fi nekk nii moom ginnaaw dëgg lañ leen xame woon bañ jàpp leen fi sonal leen lu leen ñu def leen ko teg leen ay coono yu dul jeex ba yàlla dogal li mu dogal indi leen fii ci dëkk bi indi leen fii ñu yor réew mi kon jàpp naa ne ñoom tamit xam nañ li tax ñuy def lii ñuy def nii maanaam di wax li nga xam ne moo am kon ma desuwaat rek ci ndax ci lance boobu sax laa nekkoon maanaam ci politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci terrain bi di campagne nga xam ne yow di campagne nekk ab député war a nekk ab député waaw rawatina kay nga xam ne nii moom dafa nekkoon ministre de finance ay jamono maanaam ci depuis nekkoon na ci nguuru Abdoulaye Wade da nekkaat ci nguuru Macky Sall ba mu jeex muy Amadou Ba kooku bu demee ci ab dëkk taxaw na leen seeni problème danañ leen ko fajal waa ña koy déglu bu fekkoon ne nit ñu am fula lañ maanaam loolu waruñu ko war a nangu waaye Sénégal tamit doo comprendre ndax nit ñi tamit doo xam luñ bëgg am na ñoo xam ne moom daanaka boo leen dee xalaat daal da nga naan ñii moom dañoo àndut ak seen xel wala li ñuy def ñoo ko tey wala xëy na daaw la fa jaar moo tax ñu di ko def ndax waruñu mën a nangu nit koo xam ne nii maanaam 12 ans yi passé yëpp mi ngi woon ci li fi xewoon ba pare maanaam mu taxaw ci nit ñi naan leen danaa leen defal nangam fii ak nangam maanaam mu di leen dig loo xam ne nii maanaam bu ko doon bëgg a def bu ko bëggoon a def sax am na ci loo xam ne amul capacité def ko bu nekkee député maanaam li mu mën mooy yëkkati loxo tàccu wala mu proposé ab loi bi bu ko proposé te bu fekkee ne waa Pastef ñoo yor majorité bi tamit du ko amal benn njëriñ waaye yu demee noonu moo tax nit ñi tamit il faut ñi nga xam ne daanaka nag sans nax yooyu rek ñu ci bare bari ñi ngi koy def mooy mag ñi nga xam ne ñi nga am benn yenn asi ñoom la ñuy nax yenn nax yi waaye dafa mel ne jeunesse moom ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo réseaux sociaux yi moom dañoo dem ba yow na jar nga xam ne yu bare bari fi ne nii mën ngay def seen sax ñu ñëw raaxula ci bu fekkee dañoo xam ne yow da nga jël xaalis réew mi di ko maye xaalis bi nga sàcc nga di ko maye mën nañoo ñëw boo jël seen wàll ba noppi suñu demee
suñ demee ñu wooteel keneen ndax loolu am na benn candidat bu demoon élection présidentielle doon na ko wax nee na wax ne maanaam bureau bu mu wotee rek gis na ne ñu bari ci ay ñi àndoon ak moom foo lañ bindu maanaam nga xam ne nee na xam na ci lu mat 50 personnes yoo xam ne foofu lañ bindu ca bureau bi même bureau bi te moom la mu fa am matul 50 personnes maanaam matul sax day war ne daal ñooñu ànd nañ ak moom ci kaw ni waaye woteluñ ko loolu sax la wax. kooku nag ku yeewale bi mu analyser situation moom dafa gaaw relais yow ànd ak ñi nga xam ne xëy na ñooy léegi loolu sax du ma wax sax du caagi ne maanaam affaire di ko wax ne da ngaa nituk intérêt ak yooyu waaye dafa xam mbir mi ni mu demee ak xam ne gis ñi ay liggéeykat lañ ma ànd ak ñoom ndax boo nekkee politicien tamit nga yóotu am réew am ñeneen ñu ko jël ñoo xam ne yow biñ ko jëlee pare li nga gis ne moom nga bëggoon def ñoom ñi ngi koy def yow da ngaa war a rancé wu seen ginnaaw moom nag noonu la def wutee ñi nga xam ne nag dañoo ñaan nga xam ne bëgguñu kenn ku leen jiite nga xam ne boobu léegi dafa mel ne seen xol yi day baax buñu dee wax da ngay gis ne koo ci kosoon bi ne almet teg ci kanam wetu kanam gi rek mu explosé comme gaz te loolu wax dëgg yàlla baaxut nekkul loo xam ne ni maanaam lu baax sax ci wér-gu-yaram la ak xol jàngoro xol mën na ko joxe loolu baaxut maanaam nit da ngay bañ a iñaan da ngay bañ a iñaan te koo ci gis muy wax tamit da ngay gis ne dafay naqarlu wax ji nga xam ne ñeneen ñi ngi ko koy wax te loolu mënut a nekk ndax mënoo fee nekk yow di waxal nit ñi seen i ayib ba pare nit ñi des tamit duñ la waxal dara yow loo xam ne yow xam nañ ko ci yow ndax nit ñi moom am nga ay ayib te nit ñi tamit am nañ ay làmmiñ kon loolu moom dafa jar a sorale kon mbokk yi xarit ñu ngi leen ko yemale fii ba beneen yoon jërë ngeen jëf